ah kala du xees bayama dem sama gaay yu ne toog noonu waay foofu kenn may njablu baay bayama dem toog foofu waay ba kenn laal ma kala du xees de ay ñul ku ku mel ni man baay. Waxandu ma gis fi benn yooy nii rek may wax ay waxi goo jigéen moom dañoo bëgg ëpp loxo si town bi baay moom kenn du ma yab man maay 10,000 problème ten taw maa tan za laaxira rang. Am laaxira man kenn du ma fondoo rang muy rey nday góor jigéen yi mais yow moom sa yëfu dof yi mooy lan yow li ngay def nii nag sa yëfu dof yi foofu ma ko de est ce que xam nga ma yow yow rang muy góore am naa la bu baax yow yaay dof boobu noonu nekk si TikTok beeg YouTube beeg di tànkal gaay rek di ay tànkal gaay ak rang yi dul jeex way soob waay ngay soob rangu lan te xoolal nay góore kaala du xees mais dangaa xees man damaa ñuul kooku melal ni man man maay bandi bu mag bi jii bi man la kaala du xees du lekk sup kànja du lekk damada du maafe du lekk laax du lekk daal moom moom ay mbaxalu saalum yooyoo baax si moom kaala day dëgër këj mel ni man soo bëggee nga doon kaala danga may topp waay yow doo kaala sa xeesaay bi yaa ngi mel ni naar yooyu noonu comme dib jaw dibla yow la génnul kilib bi bal nga Cheikh Baba yow yaa ko moom bul ma njablu de wax naa xamoo ma man may 10,000 problème rang muy gaaw tentan za maatam falam laaxira rang bul ma njablu de yow bul ma njablu de bul ma indil ay cukkari beneen de soo yóbbul laaxira nga yóbbu seen famille laaxira mais man moom bàyyi ma fi ba si kanam rang.